jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Info SN 221 njiital Pastef li nekk di wuyoo ci turu Ousmane Sonko nekk opposant bi gën a mag fii ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xam ne bii kii di Adja Raby Sarr jiñoon na ko lii di ab viol boobu ba tey daal ñuy topp ci mbir moomale ay audio yoo xam ne bii di fuyate ci réewum Sénégal jóge ci fépp ci ñi nga xam ne bii ñoom ñoo fare ci nguur gi ba ci kii di Adja Raby Sarr kii di Ousmane Sonko nag beneen coow daanaka daf ko topp mu ngi jóge ci ki nga xam ne bii mooy Mame Mbaye Niang kii di Mame Mbaye Niang nag dafa wax ne kii di Ousmane Sonko daf ko tuumaal sàcc ga xaalis ne nag kii di Ousmane Sonko nag génn li nga xam ne bii moom mooy rapport yi ma épinglé pour ma mën a wuy ji ñi nga xam ne bii mooy yoon bu fekkee nag génne woo ko nag maak yow dina dem ci yoon kii di Ousmane Sonko nag daanaka ñi ci bari ñu ngi dalal xel nit ñi ne kii di Ousmane Sonko yor na rapport boobee mais na rapport ba nag dafa nekk rapport boo xam ne képp ku ko génnee te amoo ci ndigal dañuy wane ne daal yow da ngaa sàcc booba rapport wala ñu ne da ngaa rawale ki nga xam ne bii moom moo ko sàcc képp ku ko génne daal maanaam ni koy gàttale mooy dinañ la jàpp tëj la ci kaso gi kii di Ousmane Sonko nag boobu ba tey lii di état Sénégal daanaka boo xoolee ñu ngi koy rëbb ci benn côté benn bu ne mënuñu koo jàpp Ousmane Sonko nag. benn audiom wala benn appelam boo xamante ne bii fuyutee gun na ginnaaw bi nga xam ne bii kii di Adja Raby Sarr jiñ ñu ko ab viol daal ba tey kenn tegaku ko ay gët kii di Ousmane Sonko daal maanaam ni ñu ko mën a tënkee mooy rëbb nañ ko fenn fu ne mais gisagun kenn ko xamante ne bii daal mën nga koo jàppandeegun ñuy xaar nag ba xam digg dem kii di Mame Mbaye Niang daal ba xam ana naka la wane di mujj ak i gëtëm.